maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di nuyu monsieur le maire di ko gërëm di ko sant. conférence de presse bi mouvement réélection président de la république 2017 et 2019 mouvement boobu dafa taxaw pour jàppale même pour chaque élection bi nga xam ni président jël na ko ci réew mi. kii élection locale moom mooy may majorité assemblée nationale. moo tax ñu war a xar suñu tànk tubéy pour ñu président am majorité assemblée nationale parce que président amul majorité assemblée nationale du mën a gouverner Sénégal. Je vais synthétiser juste la déclaration en français. Donc c'est un mouvement qui a un objectif simple, soutenir le président de la République Macky Sall. Que ce soit les élections législatives de 2017, que ce soit les élections à venir, à savoir en 2019. Vous savez, en 2019, il y aura les présidentielles et les locales. Donc, notre engagement, c'est pour soutenir le président de la République. Ça, c'est l'objectif premier. Nous avons, depuis pas mal de temps, fait plein d'activités. Donc, pour atteindre cet objectif, comme l'a dit le doyen tout à l'heure, nous avons travaillé en fond pour convaincre des gens qui étaient frustrés ou des gens qui jusqu'à présent ne s'étaient engagés jamais en politique, comme par exemple moi qui parle là actuellement. J'ai toujours voté depuis que j'ai l'âge de voter, mais j'ai été jamais engagé en politique. Parce que vous savez, nous qui sommes ici à Dakar, on a accès à beaucoup d'informations, mais les gens qui sont dans les villages, les éleveurs qui sont au fin fond du Sénégal, ce n'est pas toutes les informations qu'ils ont. Donc dans ce cadre, pour vulgariser toujours les réalisations du président, le mouvement entend faire des tournées plus particulièrement dans les zones où les éleveurs sont souvent présents. Les régions où il a listé, c'est Matam, Saint-Louis, Podor, dans toute cette zone. Kalidou Thierno Ba ak Abdou Wahab ñi nga xam ne ñoom ñooy initiateur yi dajale ñu fi tey pour taxawal benn mouvement buy jàppale son excellence le président de la république ci lii nga xamante ni moom mooy liggéey bi mu fas yéene sumb ko boobu ak léegi di liggéeyal askanu Sénégal mais surtout aussi jàppale ko ci lépp loo xamante ni jëm na ci joŋante yi ñuy dëgmal mais aussi jëm ci joŋante yi nga xamante ni mu ngi suñu kanam. Donc vraiment ñu am mbégte bi ñu tànnee tey Pikine ñëw defal ñu honneur boobu pour lancement bi ñu ñëw defal ko fii au niveau de l'hôtel de ville de Pikine. Donc vraiment ñu leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mouvement bi yal na ko yàlla dooleel kattanal ko te xam nañu incha allah rabbi les éleveurs di ñuy représenté ci région de Dakar xam nañu ko te bu fekkente ne fas nañu yéene jóg ñoom ñëpp mais dañuy taxaw. pour jàppale son excellence monsieur le président de la république incha allah rabbi loolu bu amee gëm nañ leen ndam dinañ ci topp kon yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp.